galel qasida yi mbake yoku nga ko tar ci saga aye mbake tanga ñuy jang tere yi khadida qadim rasulullah Basir Abdou Qadir Mbake Momit Jambar la daniru Mbake Baye Cheikh Abdou Qadir ci jofal kadim rasulullah Sañ Baskuy degal ay waxam Mbake don ko gëna naw ci xama xamam Mbake surko ma Mbake ap yaram Sañ Basturando rasulullah Mbake la Mbake Basir Abdou Qadir Mbake Momit Jambar la daniru Mbake Baye Cheikh Abdou Qadir ci jofal kadim rasulullah Sañ Baskuy degal ay waxam Mbake don ko gëna naw ci xama xamam Mbake surko ma Mbake ap yaram Sañ Basturando rasulullah mo yor ka duk khalifa bi Mbake foko gis wa du dekk bi mbake foko ñor mom la dekk bi joka du qadim rasulullah khalifa mum taqaba sir mbake khalifa mum taqaba sir mbake maka bagande ka kama guler mbake sokoy way gaay dal dirir mo beug qadim rasulullah nim fi def yep muni sukoy mbake waxama ñaan mu yago koy mbake jafto fu mu jup lu yal nano ay khalifa qadim rasulullah yalla na la yalla jappale amin say borose nga yegali amin le polo sumbu mo tali ko ci da ko qadim rasulullah ko ka le polo sumbu mo tali ko ci da ko qadim rasulullah yalla nga fi agolo tele nani yalla bulu amati na karnani ko ne amin wala amin amin bi jay rasulullah salli ala khairil basar muhammad mi da kuñu da fer mbake moki sahabam ye ñoko dar amina bi jay rasulullah ki lan don begal moy haji basir touré ki lan don begal moy haji basir touré moñu ma andal di way mourir touré moñu ma andal di way mourir touré tata sa len way wi ndax mo wër ni sa bu qadim rasulullah Way we ndax mo wër ni sa bu qadim rasulullah